بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كن جلس بعد إن شاء الله سنتر العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله فسينا جلس بند فوكل ak juroom ñett mu aju ci sifatul uluwi uluwu zaat maanaam melokaanu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy melokaanu kaweem ci jëmmam laata loolu ci bind yi jàlloon ñu nekkoon ci sifatul istiwa muy wane it kaweeg borom bi subhanahu wa taala waaye ci ay jëfam istawa jëf la ñu leeraloon ko ci waxu wala sharab Cheikh Al-Fawzan hafizahullah ci téere bi al-Wasitiya naka noonu sharab Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah moom ci téere bi di al-Wasitiya mu tuddoon moom Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah taala ci bind boobu ci listiwa mu indi woon ci benn xulaas bu am solo ci mabbu wax yi ñi nga xam ne si ñoom ñooy ahlul kalaam ñi nga xam ne dañoo firee listiwa ci maana bu bokk tëkk biñ ko xamee ci làkku arab te it amul leen lu ñëw ci alquran wala sunna lu ko génne ci maana bu te loolu mooy cosaan kon kenn du taawil kenn du taxarif kenn du taawil maana firi baat ci làkku arab jële ko ci maana biñ xamoon ci cosaan jox ko beneen maana lu may nga am ci dalil min ash-shari' min al-kitab aw sunna jóge ci alquran wala mu jóge ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amut kon xel li ci sukkandiku di soppi baati arab yi di ko jox beneen maana cheikh bi waxoon ne wa xulaasatu radina li kalaamihi min iddati awjuh maanaam li nga xam moo nekk tënk ci delloo ak yàq waxi ñooñu dafay nekk ci anam yu limu mu ni bi ci njëkk mooy seen wax jooju dafa wuteeg li feeñ ci texte yi dafa wuteeg li nga xam ne moom moo feeñ ci texte yi ndax li feeñ ci texte mooy istawa ñëw na ci alquran juróom ñaari yoon istawa ala arsh wala lu ko nuru ala arsh istawa masalan kon nag la feeñ moo di istawa kenn du ko firé istawla ndax istawa niñ ko xamee ci làkku arab du istawla ndax istawla beneen maana la mooy galaba wa qahar istawa ñu jox ko beneen maana ci làkku arab bañ ko xamee borom xam-xam yi saxal ko ñi xam luwa dañu wax ni génn ñeenti maana yooyu te mooy ala wartafaa wa said wastaqar ñett yi dañoo wax ni ñoo bokk maana yépp dafay wone kaweeg borom bi subhanahu wa taala istaqar di wone li nga xamoo di sax mu won ni kon borom bi subhanahu wa taala ma nga ca kaw al arsh loolu nag ku indi leneen lu wuteeg loolu danga wuteeg li feeñ ci texte yi ndax istawa loolu moo ci feeñ loolu lañ xam ci làkku arab moo koy tegtale ku ko soppi faaw nga war koo soppi ci firnde te ñoom amuñu firnde ñaareel moo ni kon dafa wuteeg li nga xam ne mooy dëppoog salaf man dëppoog saxaaba yi ak dëppoog salaf salih ci loolu ñu xam ndax kenn toxulut ca ñoom lu wuteeg li ñu xam ci làkk arab ci maana istawa loolu ñàkk ga toxal loola day wane ni kon ñoom la mi teg ci làkk arab loolu lañ jàpp ñetteel bi moo di ni saxut ci làkku arab ni istawa day yore maana istawla loolu amut comme niñ ko leerale léegi istawa ci làkku arab liñ ca xam mooy ñeenti maana yi ñuy wax mu ni ñoom bayit bi nga xam ni ci lañ sukkandiku ba bëgg a firi istawa maana istawla mu ni bayit la boo xam ni nekkul lu wér ngir ñu mën caa sukkandiku ci ay anam bokk na ci yooyu moo di amut sanad bu wér maanaam ki ko wax majhul la maanaam du ku ñu xam ci ñi nga xam ni dañ leen di jàppe xujja fii lugatil arab nga xam ni seeni wax lépp lu ñu wax ci làkku arab dañ koy jàppe xujja jàpp ni lii bokk ci làkku arab la ca maanaa bañ ko joxe ñu nekk mu nekk lu ñu wéral ñooñu borom subhanahu wa taala ci sàmm gu mu sàmm diinaam tam wàcc li làkku arab tax na ñi nga xam ni ay hujja lañ ci ay wax ci làkku arab ñuy istishhad di sukkandiku ci seeni wax ñooña kii bokku ci ndax kii sax dafa nekk majhul nekkul ku ñu xam ca ñooña kon waxam jooju kenn du ci mën a sukkandiku ak yeneen yu bari yoo xam ni mi ngi ci bayit bi yu yàq
ñu sukkandiku ci istawa bishrun ala iraq ba mu jeex. ñeenteel bi ci nga xam ne si moo tax seen wax jooju di wax ju yàqu bokk na ci ni dafa làmbo maanaam yalzamu ali lawazim batila dafa taqoo di làmboog ay mbir yoo xam ne yu ay neen la maanaam buñ saxalee ni istawa bi maanaam istawla faaw ñu saxal ay neen loo xam ne xel dafa wuteeg xel wuteeg li nga xam si mooy li feeñ ci texte yi mu ni min ha bokk na ci lawazim yoo xam ne ay lawazim yoo xam ne neen la muy mbir yoo xam ne si day war ñu saxal ko ci bu ñu saxalee ni istawa maanaam istawla te mu yore maanaam qahara wa galab maanaam yàlla kon not na al arsh moom li nga xam al arsh ginnaaw bi mu bindee asamaan ak suuf loolu wax ju yàqu la ndax yàlla moom lépp njëkk mi bind asamaan ak suuf li fi nekkoon tamit lépp moo ko moom loo tax mu ni kon min ha bokk na ci yooyee muy saxal te muy ay neen an yakuna al arsh qabla xalqi samawati wal ardi milkan li gayrillah mu ni kon arsh da doon nekk njëkk ñu bind asamaan ak suuf nekk ci moomee rek keneen ku dul yàlla maanaam keneen moomoon ko ku dul yàlla keneen nootoon ko ku dul yàlla bokk na ci moo di ni istawla kalimatu istawla tu'ti fi al-ghalib anna hunaka mughalaba bayna allahi wa bayna ghayrihi fa istawla ali wa ghalaba mu ni kalimatu istawla li muy joxe ci li gën a bari moo di dafa am notante gu am diggante yàlla keneen yàlla daal koy not te xam nañ loolu ay neen la lu yàqu la yàlla amul kenn kuy notanteeg moom bokk na ci lawazim yi nga xam ne ay neen la te buñ saxalee ni istawa maanaam istawla ay galaba wa qahr mooy yàlla not na al arsh ginnaaw bi mbindee asamaan ak suuf bokk na ci la nga xam ne danañ ko dégg ci loola te muy ay neen muy wane ni kon déggin boobu wérut moo di ni annahu yasifu an naqula ala zahmikum an allah istawa ala al ardi wa shajari wal jibali wal insani wal bair mu ni kon dana wéer ñu wax ci seen wax jooju seen pas-pas boobu ni yàlla kan kay istawa alal ardi maanaa tamit not na wala istawa ci li nga xam ne mooy suuf si ak shajar ak aljibal ak al insan al bair muy suuf si ak garab yeeg montagne yeeg nit ñeeg bàyyi may lan moo tax mu li annahu istawla ala hazi al ashya ndax yàlla istawla ala ashya hazi al ashya maanaam not na mbir yi yàlla moom lépp la not dafa ni wa min ilahin illa allahu al wahidu al qahhar amul kenn ku ñuy jaam ci dëggul yàlla mi nga xam ni kenn la waaye alqaxaar mooy notaakoon bi moo not lépp nga xam daf ko itlaaq boyal ko dara génnut ci suufu noteelam dara génnut ci noteelam moo not lépp kullu shayin taxta qahrihi kon borom subhanahu wa taala not na lépp kon kay su fekkee istawa maxanaa qaxara wa galab mooy not na kon manis na wax ni kon istawa alal ardi ndax moom moo not suuf si moo not garab yi moo not montagne moo not nit ñi moo not bàyyi may not gëlam yeeg lépp kon istawa du nekk lu ñuy jagleel al arsh te li tax ci texte yi mooy dañ ko jagleel al arsh muy wan ni kon istawa leen la te mooy li mu tekki ci la ko arab ñu xam ko te mooy kawe ak sax loolu moo tax mu ne fi ida saxa an nutliqa kalimata stawla ala cheyin saxa an nutliqa stawa ala dalika chey liannahuma mutaradifani ala zahmikum su wéree ñu boyal li nga xam ne mooy baatub istawla ci benn mbir kon day wér ñu boyal tamit baatub istawa ci mbir moomee ndax istawa ak istawla ñoo bokk maanaa ci seen gis-gis ci seeni wax kon fu ñu waxee istawla rek mën nañ fa wax istawla te li sax moom ñu xam ko ci alquran mu indi ko istawa alal arsh rek maanaam ci borom bi subhanahu wa taala bu fekkee dañoo isnaat istawa ci borom bi subhanahu wa taala la ci tege mooy alal arsh baatu istawa ala it fu mu ñëwee ci alquran la muy tekki mooy féete kaw dara nekk ci kaw dara wala sax ci kaw dara comme ni mu ñëwee ci alquran ci ay béréb lu dema ni ki li tastawu ala zuhuri aw fa iza stawa ala alfulki faqul alhamdulillahi allati najjana min alqawmi alzalimin cheikh bi daal ni kon fa bi hadi al awjuh yatabayyan ana tafsiram batil kon suñ xoolee anam yi dañuy gis ni seen firin boobu baaxut
mu joxe benn misaal ci abul maali al juwayni mu ni walamma kaana abul maali al juwayni afa allahu anhu yuqarriru madhab al ashahira wa yunkiru istiwa allahi ala al arsh bal wa yunkiru uluwa allahi bi zati qaala kaana allahu taala wa lam yakun shay'un ghayru wa huwa al aana ala ma kaana alayhi mu ni abul maali al juwayni yàlla baal ko bi nga xam ne dafa bëgg a saxal madhabul ashaira di weddi li nga xam ni mooy yam ak borom bi subhanahu wa taala ak kaweem ca al arsh nee na di weddi sax li nga xam mooy kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci jëmmam comme niñ ko xam al ashaira dañuy wax ne allahu fi kulli makan yàlla mi ngi fépp nee na mu daal di wax kon ni kaana allahu taala walam yakun shay'un xayru mu ni yàlla nekkoon na ba nga xam ne dara nekkutoon mu ni moom nag léegi mi ngi ca na mu nekke woon wal aana ala ma kaana alayhi mu ni lan moo tax mu wax loolu huwa waxam jooju lan la wundu lu mu ca bëgg wa huwa yuridu an yunkira istiwa allah al arsh mu ni moom dafa bëgg a weddi kawe gu borom bi subhanahu wa taala kawe al arsh yaani kaana wala arsh wa huwa al aan ala ma kaana alayhi lim bëgg a wax moo ni yàlla nekkoon na njëkk arsh di am moom nag léegi borom bi subhanahu wa taala ma nga ca na mu nekke woon maanaam nekkul ci kaw arsh mun idan lam yastawi al arsh loolu la bëgg a wax maanaam nekkul ci kaw al arsh fa qaala lahu abul ala al hamadani neen bi mu waxee loolu abul ala al hamadani ni ko yaa ustaas maanaam al juwayni lay woo mu ni ko daana min dikri al arsh wal istiwa al arsh mu ni ko nañ bàyyi lu jëm ci wax al arsh ak kawe li nga am al arsh yaani maanaam nañ ko bàyyi ci sax gi mu sax ci alquran istawa al arsh aw ala arsh sawa nañ bàyyi wax jooju li anna dalilahu sami maanaam ngir ni moom kat dafa sax ci alquran nañ bàyyi wax jooju maanaam mu ni walaw la anna allah axbarana bihi ma alimna bu ñu ko yàlla xibaartoon duñ ko xam nañ bàyyi léegi loolu mu ni ko léegi axbirna an hasi darura allati najidu fi nufusina léegi wax ñu lu aju ci lii nga xam ni lu nekk ci ñun di lu mënul ñàkk ñu di ko yëg te mënuñu ko génn ci suñu xel moo di maa qaala aarifun qat ya allah illa wajada min qalbihi daruratan bi talabil ulwi amuti ñeen kenn ko xam woo yàlla lu may yëg na ci xolam ci lu mënul ñàkk di sàkku borom boobu muy woo ci kaw anam di yëg ni moom ma nga ci kaw nee na fa buhita abul maali wa jaala yadribu ala rasihi di wax ni xayarani alhamadani wa dalika li anna hada dalilun fitrin ma ahadun yunkiru bi ko abul ala alhamadani waxee lii mu daal nee na abul maali al juwayni tàmbali di fëgg boppam di dóor boppam di fëgg boppam di wax ni gëlëm loo na ma alhamadani mu ni ndax lii dalil fitri yi la maanaam lu nit ki xam la ci fitraam lu ni ñu mooñaalik nit ki la mu ni amul kenn ku koy weddi loolu tax ñenn ci borom xam dañ ci tegtaloo ci xisatu aljaariya ki yonente bi alayhi salaatu wasalaam laajoon ni ko ayna allah xaalat fi sama ana yàlla mu ni ko mi ngi ci asamaan mu ni ko man ana mu ni ko anta rasulullah man maay kan mu ko yow ndawal yàlla mu wax ab sangam ni ko atiqaha fa innaha mu'mina goreel ko aji gëm la waaye wax gi mu wax ni fi sama saal ni yàlla mi ngi ci kaw loolu dañu wax ni ci jim sukkandiku moo di lan moo di fitraam li nga xam ne moom la ci cheikhul islam ibnu taymiyat rahimahullah teg mooy isbaatu uluwillahi subhanahu wa taala ala al xalq maanaam saxalal kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci jëmm ci mbindeef yëpp wa fawqa al arsi bi zaati mu ni wa qawlihi ya isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya maanaam bokk na ci ayaat yi nga xam ni ñëw na di saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci jëmm wax gi mu wax ci surat ali imran ni yow isa inni man de mutawaffika ku lay nelawal la wa rafiuka di la yëkkati ilayya jëmele ci man beneen bi tamit ak wax gi mu ko wax ni ko wax gi yàlla wax ci isa ba tey ni bal rafaahu llahu ilay ni yàlla yëkkati na ko jëme ko ca moom ba nga xamee ni yahudi ñu ngi koy fexeel ba ko
sàkkal pexe bokk na ci biir lii wone kaweeg borom bi subhanahu wa taala wax gi mu wax ni ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'u ñaareelu aaya mi ngi ci suratu an-nisa bii ni mi ngi ci suratu fatiri mu ni ilayhi ca moom rek yas'adul kalimu tayyib lay yéeg jëm li nga am alkalimu tayyib muy wax yu baax yi jàng alxuraan tudd yàlla al amru bil maaruf ak yu ni deme wala amalu saalihu yarfa'u mu ni jëf ju baax dana ko yëkkati danañ ci dellusiwaat mu gën a leer loolu am na ci ay ñaar wax ci waxi boroom xam-xam yi ci ni alkalimu tayyib moom mooy yëkkati al amalu saalih mooy yëkkati alkalimu tayyib am ñu wax ni wala amalu saalih ki ko yëkkati mooy yàlla mu ni yaa haamaanu ak wa xawlihi subhanahu wa taala yaa haamaanu ibni li sarxan laalli ablugu al asbaab alsamawat fa attalia ila ilahi musa wa inni la azunnuhu kaadiba ak wax gi yàlla wax ki nga xam ni wax gi yàlla wax maanaam ci nettali waxu firawna di waxanteeg jaraafam ji di haamaan mi loo xam mi ngi ci suurtu Gaafir mu ni ko yaa haamaan yow haamaan ibni li sarxan tabaxal ma ab pale maanaam bu kawe bu yëkkati ko laalli ablugu al asbaab ngir ma mën a àgg ci maanaam yooni asamaani ak bunti asamaani moo tax mu ne asbaab samawaat mooy yooni ak bunti asamaani ma man ca àgg jaare ko ci tabax boobu fa attalia ila ilahi Musa ngir nga ma mën a gis ki nga xam ne mooy ilahi Musa bi mu wax ni mi ngi ci asamaan mu ni wa inni la azunnuhu kaadiba man li ma jàpp mooy Musa day nar li mu wax nekkut ndax moom la mu woon nit ña moom moo di ni moom mooy yàlla ana rabbukumul a'la wax ni ma alimtu lakum min ilahin ghayri loolu la bëgg gëmloo nitam donte sax nekkut xaqiqatan lu mu gëm comme ni mu leere ci waxi Musa laqad alimta ma anzala haula illa rabbu samawati wal ardi basair naka noonu waxi borom bi subhanahu wa taala wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa muy ay ayat yoo xam ne day wane ni kon firawna xam na yàlla xam na ni la muy wax du lu mu gëm am na keneen ku fi nekk di borom li am lépp loolu amrun daruriyun fitriyun maanaam nit ku ne xam na ko kon kay xanaa yëkkatiku moo fa am waaye xam nañ lu borom wa inna firawna la aalin fil ardi loolu borom subhanahu wa taala wax kon mu teg ni wax na bokk ci ayat yooyu ba tey mandargaal maanaam ci wax gi fii ni am na ci shawahid te ma wax gi ma ni fàttalia ila ilahi Musa ngir ni Musa xamal na ko kon ni ko yàlla mi ngi ci asamaan beneen bi mu ne amintu man fi samaai an yaxsifa bikum al ard ndax da ngeen a aaru wóolu seen bopp ci mbugal mu mel ni mi wax man fi sama bàyyi ko ci ki nga xam ne moo nekk ci asamaan amintu man fi sama ndax da ngeen a aaru ci ki nga xam ne mi ngi ci kaw asamaan an yaxsifa bikum al arda mu maanaam sànk leen ci biir suuf nuural leen ci biir suuf fa ida hiya tamuur mu nekk loo xam ne day béj-béji di yëngutu seen kaw comme zilzal li ñu wax ni ida zulzilatil ard nga xam ne su ko defee li nekkoon ci kaw suuf mën na daal di dugg ci biir comme niñ def Haarun fa xasafna bihi wa bi daarihi al ard kon mu ni amintu man fi sama ay yaxsifa bikum al ard ndax da ngeen a aaru ci wóorlu ni lii du wàcc seen kaw ndax da ngeen a aaru ci kaw ci ki nga xam ne moo nekk ci asamaan ay ala sama aw fil uluwi ci wax yi nu boroom xam ci seen firi yu wuute maanaam su fi dekkee asama dañ caa jublu mutlaqul uluwi maanaam fii ay fil uluwi bu fekkee lañ ci jublu nag asama al mabniya mooy ala sama kon amintum man fi sama ay man ala sama ndax fii dafay ñëw yor maana ala wala usallibannakum fi juzoy naxli boroom xam-xam yi lu ñuy teg te loolu ngir wan ni fii dina ñëw maana al ala
waaye bu nekkoon zarfiya tamit maanaa kon fil uluwi a amintum ndax da ngeen a aaru man fi sama ci ki nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan an yaxsifa bikum al arda mu nuural leen ci suuf sànk leen ci biir fa ida hiya tamur mu nekk luy béj-béji ay taltaribu wa tatazalzal wa tataxarrak am amintum man fi sama an yursila alaykum xaasiban fa sata'lamuuna kayfa nasir wala da ngeen a aaru ci ki nga xam ne mi ngi ci kaw asamaan mu yónnee leen xaasiban mooy ngelaw lu ànd ak ay xeer yu ndaw am na it yeneen firi ni ci borom xam-xam yi mu ni fa sata'lamuuna kayfa nasir da ngeen xami maanaam naka leen sama ak waare ak sama xuppe ak mbugal mi nga xam ne moom laa leen xuppe mbugal mi nga xam moom laa leen di xupp da ngeen xam maanaam bu leen dikkalee da ngeen ko xam kon loolu tamit wax gi ma wax ni man fi sama day wane ni kon yàlla mi ngi ci asamaan te ñaari firin yi boroom xam-xam indi benn bu ci nekk shahid la ngir saxal uluwullahi subhanahu wa taala bi zaati bu fekkee fii dafa yore maana zarfiya maana fil uluwi asamaan yore maana al ulu maana fil uluwi kon yàlla mi ngi ci kaw ñu wan ni kon ku kawee la ci jëmmam bu fekkee fii bi maana ala ay ala sama muy asamaan si nga xam ne si ni moom lañ tabax asamawaat sab su boobaat ba tey day saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci sara bi Cheikh Al Fawzan ci aaya bu njëkk bi yaa Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay mu ni yàlla dafa wax ni yow Isa mu ni yaa Isa bi xitaabun min allahi tabaraka wa taala li Isa bni Maryam alayhi salaatu wassalaam waxante la gu borom bi subhanahu wa taala da waxante ak Isa bni Maryam wax ni inni mutawaffik mu ni allazi alayhi al akthar maanaam ñëpp ci borom xam-xam yi li nga xam ne moom lañ firee li anna al muraada bil wafaati huna an nawm liñ jubli ci al wafaat moom moo di nelaw kama qaala taala wa huwa allazi yatawaffaakum bi layli mooy ki nga xam ni moo leen di faat ci guddi gi lan la ca jublu mooy moo leen di nelawal wa huwa allazi yatawaffaakum bi layli wa ya'lamu ma jarahtum bi nahaar moo xam li nga xam ne moom ngeen di jëf ci bëccëg gi ci seeni cër aljawaarix mu ne wa qaala taala allahu yatawaffa al anfusa hiina mawtiha mu ni yàlla wax ni ne allahu yàlla yatawaffa al anfus moom mooy faat bakkani hiina mawtiha su faatoo wallati lam tamut fi manaamiha mooy nelawal yi nga xam ni faat wuñ ci seeni nelaw kon tawafa dina yore maana al mawt wa maana an nawm al wafaat maana beneen bi ci topp mu ni wa rafi'uka ilayya maana ay rafa'ahu llah ilay fi sama mu ni yàlla moo ko yëkkati yóbbu ko ci asamaan wa huwa hayy fekk mi ngi dund mu ni wa hada mahallu shahidi min al ayati wa huwa isbatu al uluwi lillahi li anna raf'a yakunu ila a'la Cheikh Al Fawzan mu ni kon maana rafi'uka ilay ay yàlla yëkkati na ko mu jëm ca moom ci asamaan muy dund mu ni lii moom mooy shahid bi maana li tax Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullah indi aaya bi di ci tegtaloo di saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi wax gi yàlla da wax ni ko rafi'uka ilayya moo la yëkkati jëmale ci asamaan nee na fekk mi ngi dund mu ni ndax maanaam lii fii isbaatul uli maanaam wa huwa isbaatul uli lillahi lu tax mu ni li anna rafa yakun ila ala ndax buñ ne yëkkati li muy tekki mooy jële ci suuf jëme ci kaw kon muy wane ni su ko yëkkatee jëme ko ci moom kon moom ma nga ca kaw bi ci toppaat mu ni wa xawlihi bal rafa'ahu allahu ilayhi mu ni hada raddun ala alyahudi alladina yad'una annahum qatalu almasiha isa bna maryam fa qala taala wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubiha lahum ila qawli wa ma qataluhu yaqina borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin ila ittibaa adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu allahu ilayhi kon Cheikh Al Fawzan mu ni hada lii raddun ak radd la ak dellu ak yàq wax yahud yi nga xam ni yaddauna annahum qatalul masih isa ibn maryam ñoom dañoo wax ni rey nañ almasih isa ibn maryam fa qaala taala yàlla ni leen wa ma qataluhu reyuñu ko wa ma salabu maanaam daajuñu ko wekkuñu ko walakin shubbiha lahum dañ leen a nuróoleel keneen ñu daal di koy rey jàpp ne isa lañ rey
loo tax mu ne wa inna alladina ixtalafu fii la fi shakkin minhu maanaam ki nga xam ne dañ caa wuute ñoom ci sikk sàkk lañ nekk kañu rey jàpp ni Isa la loolu ci sikk sàkk rek lañ ko teg waaye teguñu ko ci kóolute loo tax mu ne wa maa qataluhu yaqina rey ñu ko ci kóolute man amuñu ci lenn lu leen leer lu leen wóor mu daal cee teg ni bal rafaahu llaahu ilayhi li am moo di yàllam daf ko yëkkati jëme ko ci moom muy dund Cheikh Al-Fawzan mu ni bal rafaahu llaahu ay rafaa allahu subhanahu wa taala almasih alayhi salaam ilayhi wa huwa hayyun lam yuqtal mu ni li am mooy yàlla dafa yëkkati almasih alayhi salaam ca moom muy dund kenn rey ko mu ni wa hada mahallu shahid li anna fihi isbaata uluwillahi ala xalqihi li anna rafa yakun ila ala muy li romboon mu ni lii mooy shahid maanaam li tax cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah indi ko di ci tegtaloo ci saxalal borom bi subhanahu wa taala melakaanu kawe ci jëmmam mu ni ndax nekk na ci wax gi wax ni bar rafa'u la ilay isbaata uluwillahi ala xalqihi saxal kawe yàlla ci kaw ay mbindeefam ndax li anna rafa ndax yëkkati yekkoon dafay nekk ila ala jëme ci kaw kenn du wax yëkkati ni ko ci koo xam ni danga ko jële ci kaw jëme ci suuf wala nga jële ko ci wet yóbbu ko ci wet kenn du wax kooku ni danga ko yëkkati kon bu ñu waxee yëkkati mooy jële ci suuf jëme ci kaw comme nag dafa yëkkati jëme ca moom kon la muy teg moom mooy mi ngi ci kaw beneen bi mu ni wa qawlihi ilayhi yashhadu ilallahi subhanahu la ila gayri yartafi maanaam mu ni moom wax gi ma wax ni dafay yéeg jëm ci yàlla jëmut ci keneen maanaam yartafi dafa yëkkatiku alkalimu tayib muy wax joo xam ne ju teey la ju baax mu ni azikru wa tilaawa wa du'a lu demee ni ki maanaam tudd yàlla wala jàng alquran wala ñaan yooyu yëpp min alkalimi tayib naka sax li nga xam ne si moom mooy al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar borom xam ne dañ koy tudd ci li nga xam ne minal kalimi tayib mu ni wal amalu saalihu yarfa'u jëf ju baax yarfa'uhu dana ko yëkkati ay al amal saalih yarfa'u al kalima tayib loolu Cheikh Al-Fawzan indi muy benn ci firin yi nga xam ne borom xam-xam indi nañ ko ci wax ji ku demee ni ki Cheikh Saadi li mu jiital mooy beneen maana bi maanaam allahu subhanahu wa taala huwa lasi yarfa'u al amal saalih mu ni waxii la nag li nga xam alkalima tayib yarfa'u ñaari maana yëpp la Cheikh Saadi indi kon mu ni wal amalu saalih yarfa'u ay al amal saalih yarfa'u al kalima tayib fa inna al kalima tayib la yuqbal illa ma al amali saalih li nga xam ne mooy alkalima tayib def ko nangu lu may dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy jëf ju baax fa man dakara allaha taala wa lam yuaddi faraidahu rudda kalaamuhu mu ni képp koo xam yaa ngi tudd yàlla te defoo say farata mu ni sa wax jooju sa tudd googu kenn du ko nangu dañ la koy delloo qaala Iyaas ibnu Muawiya lawla al amalu saalih lam yurfa al kalaam maanaam bul woon ak jëf ju baax mu ni wax yi nga xam ni dañ ko wax ci wax yu baax kenn du ko yëkkati kenn du ko nangu maana wa qaala al Xasan wa Qataada laa yuqbalu qawlun illa bi amal maanaam deful nangu wax lu may mu ànd ak jëf kon li lépp firi la ci saxal li nga xam ne mooy wal amalu saalihu yarfa'uhu maanaam jëf ju baax mooy yëkkati wax ju baax mooy tax yàlla nangu ko loolu la bëgg a wax mu ne wa shahidu min al aaya li nga xam ne moom mooy shahid bi li tax cheikhul islam rootal ko fii ci bunt bi di saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala moo di ne anna fiha nekk na ci aaya bi isbaatu uluwillahi ala xalqi saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci mbindeefam li anna suud wa rafu yakunaani ila ala ndax yéeg ak yëkkati mu ni loolu dafay nekk jëm ci kaw buñ ne saida la mi tekki mooy jóge na ci suuf jëm ci kaw buñ ne rafaat li mi tekki mooy jële na ci suuf jëm ci kaw kon loolu di saxal ni borom bi subhanahu wa taala mi ci kaw beneen bi mu ni wa xawlihi taala ya haman ubni li sarxan mu ni hada min maqulati firawn li wazirihi haman bi amrihi an yabniya lahu xasran munifan aaliyan mu ni lii wax la joo xam ni Firawna moo ko wax ñeel jaraafam jooju di Haamaan mu digal ko mu tabaxal ko pale boo xam ni bu yëkkatiku la bu kawe la wax ni la'alli abluxul asbaab samawaati maanaam ay turuqa samawaati aw abwaabaha muy yooni asamaan wala ay buntam fa atalia ila Musa ngir ma mën a maanaam gis fa atalia ila Musa ngir ma mën a gis ki nga xam ne si ni moom mooy yàllay Muusa
mu ni wa maana maqaalatu haadihi taksibu Musa alayhi salaam maanaam waxu firawna wi li mu làmboo moom mooy narloo Musa alayhi salaam fi anna allaha arsalahu aw anna lahu ilahan fi sama narloo Musa alayhi salaam ci ni yàlla mu ma ko yónni wala ni moom am na yàlla ju nekk ci kaw asamaan mu ni wa lizalika xaala wa inni la azunnuhu kaziban loolu tax firawna wax ni man dama jàpp ni Musa day nar ay fi ma yadai min risala aw fi ma yadai bi anna lahu ilahan fi sama ci li muy wax ni moom dañ ko yónni wala wax gi mu wax ni am na yàlla ju nekk ci asamaan te ñaar yëpp am na lu ne Musa saxal na ko saxal na ni yàlla mi ngi ci asamaan laqad alimta ma anzala haula ila rabbus samawati wal ardi afwan wala loolu sax li ca Musa alayhi salaam di saxal moom moo di wan ni borom bi subhanahu wa taala mooy ki moom asamaan ak li nga xam si moom mooy suuf si mu ni wa shahid min al aya anna fiha ithbata uluwillahi ala xalqi xaysu anna Musa alayhi salaam axbara bi dalika wa xaawala firawna fi takdibi mu ni maanaam li shahid bi ci li tax cheikhul islam indi ko kon ci bunt bi mu ni dafa nekk ci aaya bi saxal kaweeg yàlla ci mbindeefam xaysu anna Musa alayhi salaam axbara bi dalika wa xaawala firawna fi takdibi Musa dafa xibaar ni yàlla mi ngi ci asamaan firawn di ko jéema narloo di weddi loolu mu wax beneen aaya bi ci mujj mu ni wa xawlihi taala amintum mu ni al amnu diddal xawfi safaanu mooy ragal al amnu mooy safaanu al xawf mooy ragal al amnu mooy wóorlu man fi sama man ay uqubata man fi sama maanaam ndax da ngeen a aaru wóorlu mbugalum ki nga xam ni si ni moom mi ngi ci asamaan wa huwa allah subhanahu mu ni wa maana fi sama ay ala sama mooy ci kaw asamaan ay ala sama mu ni wala usallibannakum fi jusoy naxli maanaam tegtalu ci loola maanaam pour wane ni waaw dafa wax ni ka xawlihi taala wala usallibannakum fi jusoy naxli mel ni ki wala usallibannakum fi jusoy naxli maanaam ay ala jusoy naxli mu ni wa hada in urida bi sama alsama almabniya bu fekkente ni amintu man fi sama ay ala sama bi maana alsama bi maana alsama almabniya muy asamaan yi ñu tabax su boobaa lay nekk ala sama wa in urida bi sama mutlaqul uluwi bu fekkee liñ namm ci asamaan ak ci aaya bi mooy alu uluwu rek mu ni kon bu boobaa fa fii li zarfiya fii zarfiya la ay fii l uluwi mu ne ay yaxsifa bikum al arda ay yuqliuha bikum kama faala bi xaarun daf koy déjjati walbati ko ci seen kaw nuural ki nga xam ni moo nekk ci kawam comme ni mu def ci xaarun mu ni fa ida hiya tamuur su ko defee mu nekk di béj-béji tattarib ay tattarib wa tataxarak mu ni a amintum man fi sama ay yursila aleykum xaasiban lim ci jublu maanaam kon amintum ba tey ndax da ngeen a aaru wóolu seen bopp ci mbugalam ki nekk ci asamaan ci bu leen mbugalee ca lalita mooy nuural leen ci suuf wala sax mu mbugale leen yónnee leen xaasiban mu ni ay xijaaratan min asama kama arsala ala xawmi lut wa ashaabil fiil maanaam mu yónnee leen ay doj yu bàyyi ko ci asamaan comme ni ñu ko yónnee woon ci nitu lut wa ashaabil fiil ak ñi nga xam ne ñooy ashaabul fiil nga xam ne ñëw na ci suratul fiil mu ni wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijjiin mu ni wa xiila saxaabun fiha xijaara am nañu wax ni xaasiban li ñu ci jublu mooy saxaab muy ay niir yoo xam ne fiha xijaar dafa ànd ak xeer wa xiila riixun fiha xijaar am ñu ne ngelaw lu ànd ak xeer mu ni fa sa taalamuuna kayfa nadiri maana ay inzaari ida aayantum al azab wala yanfaukum xiina zaaka hada al ilm maanaam su boobaa da ngeen xam waar ak xupp gi ma leen doon xupp ci sama mbugal su ngeen demee ba jàmmaarloo ak li nga xam ni wala jàkkaarloo li nga xam ne mooy mbugal ma te mooy xeetu mbugal bu mën a doon ci ñaar yooyu mu wax mooy ay yaxsifa bikum al ard aw an yursila aleykum xaasiba maanaam mbugal moo xam ci suuf lay doon wala sax ci kaw lay doon kon yàlla su ko neexee mu wàccee mbugal ci ay jaamu mu jóge ci kaw su ko neexee mu jóge ci suuf lu ci nekk am na xeetu mbugal bu ne mbugal na ko ci ñi nga xam ne ñooy ña doon weddi yonente mu ni wa shahid min al ayatayn li nga xam mooy shahid bi maanaam li tax cheikhul islam Ibnu Taymiyya indi
ñaari aaya yi di tegtaloo ci bunt bi di saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala mu ni anna fihi ma nekk na ci isbaata uluwillahi ala xalqihi xaysu sarahata annahu subhanahu fi sama mooy saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci kawe mi defam ndax aaya yi benn bu ci nekk leeral na ni yàlla mi ngi ci asamaan mu ni faqad dalat hadihi al ayat allati zakaraha al muallif rahimahullahu alayhi rahmatullahi alayhi ala isbaat al uluwi nee na aaya yi nga xam ne moom la borom téere bi indi daal di saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala comme ni nga xamee ni kama dalatil ayat allati qabla ala isbaati istiwa ilahi ala arsh comme ay yi ko jiitu ni ñu tegtalee maanaam di saxal yemook borom bi subhanahu wa taala ci kaw ars ak nekk gu nekk moom borom bi subhanahu wa taala ci kaw ars mun wal farqu bayna al istiwa wal ulu li nga xam ni mooy li teqale al istiwa wal ulu mu ni anna al ulu min sifati zat moo di ne al ulu dafa bokk ci melokaani jëm mi borom bi subhanahu wa taala borom subhanahu wa taala ku kaweeli ci jëmam mu ni wal istiwa min sifatil afal listiwa nag dafa bokk ci melokaani jëfi borom bi subhanahu wa taala mu ni fa uluwullahi ala xalqi wasfun laazimu li zaati kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci ay mbindefam loolu melokaan la bu taquk jëmam wal istiwa fi'lun min af'ali subhanahu yaf'aluhu subhanahu wa taala bi mashiati wa qudrati ida shaa mu ni listiwa moom jëf la ci ay jëfam daf koy def moom subhanahu wa taala ci coobareem ak kartanam saa yu ko soobe mu ni walisa qaala fihi summa stawa lii moo tam wax ni summa stawa mu wax ci loolu summa stawa wa kaana zalika baada xalqi samawati wal ardi loolu nekkoon ginnaaw bi mu bindee asamaan ak suuf muy wan nekkoon jëf la nekkutoon lu taqoog jëmmam mu ne ànnal uluwa loolu la ñuy wax ni doonte dañuy wax ni maanaam melokaan la boo xam ni ba ndax dañoo wax ni melokaan yi borom bi subhanahu wa taala nekkul loo xam ne xaadisa la lépp xadiima la azaliya waaye nag bu dee ci jëf dañuy wax ni kon qadimu nawi xaadisul ahad maanaam ay ahadam ay afraadam muy jëf yi benn benn noonu muy amee jëfi borom bi subhanahu wa taala dafay am ci kem coobareem waaye xeet bi moom dañ ko koy saxanal azalan nekkul loo xam dañ naan lii kat lu sosu la ci moom kon melokaani borom bi subhanahu wa taala dara sosuwu ci lépp la azaliya la qadima waaye nag afraad yi ak ni muy xewee benn benn loolu moom dañuy wax ni xaadisatul ahad cheikh bi ne anna al uluwa min asifaat maanaam ci li wuutale melokaan bi nga xam ne al uluw wal istiwa moo di ni al uluw dafay sax ci xel ak li nga xam ne mooy alquran sunna li istiwa nag ci alquran ak sunna rek moom moo ko na saxal waaye de sukkandiku ci li nga xam ne moo dim xel maanaam bu du doon alquran ak sunna duñ saxalal borom bi subhanahu wa taala loolu kon mën nañu yem fi incha allah ba beneen dars wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima